Jungle. Audio Jungle. jërë ngeen jëf mbokk yi yéen a ngi en direct ci Assirou.net Assirou TV dañuy répété rek gis ngeen fi nga xam si ne moom ngeen di jàkkaarloo muy journée spéciale santé bu Bathie Diop ñu àndoon ceeg moom mën naa ne 16h ba léegi dañuy jox ki nga xam si ne mooy initiateur bi ki nga xam si ne mën nañu wax mooy acteur de développement damay wax ne ci acteur de développement yi nekk ci région yi tey boo doon classé bu jëlul premier dina jël deuxième wala troisième donc loolu nag dañ ko ci gën a ñaax di wax bépp jeune mu nekk référence ci yow kon dañuy jox daal di jox kaddu ba. maaleykum waa Tawfekh maa ngi leen di nuyu. dégloo leen waay dégloo leen. nuyu boo xam ne am na commencement waaye amul yamukaay li ko waral nag mooy su ma kóllëre ak yéen mu nekk kóllëre goo xam ne du tey kóllëre gu yàgg la loolu moo tax ma di leen ziar bu tedd di leen nuyu bu tedd nuyu boo xam ne it maag délégation bi nga xam ne moom laa àndal ñun ñëpp ñoo ko bokk jël teg ko ci loxo Bathie Diop ak Lamine Niang mi nga xam ne ñoom lañ fekk ci fii ak jigéen ñi ak suñ grand frère bi nga xam ne fekk nañ ko fi muy Mor Sarr nekk responsable politique dëkk fii ci koñ bi kon Mor ñi ngi lay nuyu bu sell di wax ne niñ ko waxee léegi rek ndaje mi du ndajem politique Bathie acteur de développement la yàlla boole ma man ak moom ñi ànd bu yàgg di yëngu ci yu bari tey boo gisee jëmmam nii da ngay jàpp ne benn waay la buy dox rek mais man li ma ko jàppe mooy nit la koo xam ne heure boo ko gisee muy dox rek yi tey Tawfekh moo ko ñor man de heure bu ma woowee téléphone wala ñu gisante li muy wax mooy courant ndox financement formation loolu nag man dama jàpp ne nit ku ci nekk fa nga dëkk rek moo la ñor ndax bu fekkonte ne fii mu dëkk ñoru ko yooyu du ci nekk te lii ñu gis fii ci table bi firnde la ci kon Bathie dañ lay wax ne fii nga teg sa tànk ba ko teggi lépp dina ñëw léegi nag politique bi xew mooy xuloo saaga wax lu ñaaw yow nekkoo ci yooyu yàgg ñi nga àndal te loolu man maa la wax ne la day tuxu dafiy jóge yéen ñii def lii politique de développement social ci kanam tuuti yéenay exister fii ak junni at wala ñaari junni at yéen fiy nekk ndax li nga xam ne nii moo ñor askan wi ñi fiy ñëw wala ñi fi nekk xam nañ ne ñooñu dong ñoo leen mën a jàppale mais xuloo ko saaga yorutum réew kon lu mu metti rek jàpp leen te xam ne dina mës a ñëw suma xarit bi doon lim délégation bi léegi dafa am ñu bàyyi ma bëgg leen a tudd ndax ñoom ñëpp bis bi moo leen ñor ñu dagg seen yitte ñëw ànd ak man tudd na ñi ci ëpp suma jigéen Kana Ndiaye Diom mu ngi ci délégation bi Mame Diabou Sow nekk responsable politique di kilifa moom it mi ngi ñëw ànd ak ñun ci délégation bi suñu yaay suñu maman nekk suñu bàjjan maire Kalafal moom it ñëw na ci délégation bi Mame Binta Ndiaye moom it nekk suñu xarit di suñu wëllëree te lépp luñ nekk mu nekk ca moom it ànd na ak man ci délégation bi soxna Ndey Mbuub moom it lépp luñ nekk ma nga ca ñii ma àndal nag góor ñi lim nañ leen léegi dañuy ay nit yoo xam ne Touba rek moo leen ñor développement rek moo leen ñor social rek moo leen ñor moo tax fépp fu may dem bu ñu disponible damay ànd ak ñoom te lu ëpp ñii ña nga fa des amoon yéenay ñëw waaye dañoo am ay contraintes moo tax mënuñoo ñëw ma di leen xamal ne bis bi toll nañu foo xam ne lépp luñ am luñ man façon nañu yow ne ànd ak moom ñëw fii ndax suñ bis bi kat yaa ñu ci day loolu beneen affaire la boo xoolee da nga ci gis Malick Ndoye da nga ci gis Modou Thiane ci délégation bi ñoom Baddo Dia ñoom Omar Gass ñoom ñëpp ñu ngi ci délégation bi suñu grand dëkk mi ngi ci délégation bi
kon xam naa ne asamaan si ñi ngi koy gis neexul dañuy gàttal kàddu yi ñu ñëw rek ci sensibilisation bi nga doon def ndax ànd nañoo suñu benn rakk boo xam ne relais la ca village bañ dëkk muy Kër Ñang ñu di ko wax Malick Ndoye moom ci wàllu santé la yëngu yaakaar naa foofu mook ICP ba fa nekk ñoom ñooy liggéey lépp lu ñuy def ci wàllu santé te kenn ku nekk xam ne ne Kër Ñang centre de santé la yor. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen nuyu Cheikh Abdou Lahat yaak sa mbokk yi nga àndal ci waxukaay gi nga xam ne moom ngeen ñu andil mooy An-Nour di ñaan sun Assirou di ñaan sun borom yàlla def ko ba mu nekk ay sites yu bëree bëri ay télé yu yaatoo yaatu xëy na kàddu yu ay kàddu yu tënk lay doon ak kàddu yu sant gi nag dañ koy tàmbale ci mbooleem koo xamante ne mi ngi dégg sunu kàddu tàmbale ko fii ñu nekk ba fu sunu kàddu àgg di sant bu baax sunu mag yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee woon bés bi ndax bis bi xañ na bisu santé la bisu wér-gu-yaram la waaye dañ ci am suñu kilifa yoo xam ne suñu wóolëre lañ ku ci mel ne sunu xarit di sunu dëkkandoo nga xam ne tey ji lu nekk ci ñun li ci ëpp moo ko def ci ñun muy Serigne Mor Sarr teewoon fi tey di responsable politique dëkk fii ci koñ bi ak ñun ñu invité woon fii tuddee ko sunu mag sunu xarit mu jiite jeunesse bu Touba bi yëpp muy Pape Niass di président conseil communal de la jeunesse depuis 2015 la ñu am ay connaissance mu jaaree woon ko sunu asos bu fi nekkoon ci njiital sëñ Khadim Ndiaye président Khadim Ndiaye ñu koy nuyu bu baax depuis boobu ba léegi Pape Niass bàyyiwul te loolu li ñu gën a marqué ci moom mooy maanaam nit la koo xamante day sàmm nitu démbam te lu am solo la ci nit ñu bokkoon ci kilifa yi fi teewoon ak ñeneen ñi nga xam ne teewoon nañ fi waa poste de santé bu Tindodi waa comité de santé bi nga xam ne moom moo nekk Tawfeex waa mutuelle de santé bi nga xam ne moom moo nekk hôpital bu Tindodi ak mbooleem kilifa yi fi teew moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi ak it ku mel ne sunu chef de quartier muy Baye Mbaye Cissé xëy na bu ñu limee dañuy juum waaye ñooñu nga xamante ni bu ñu leen tuddee yóbbaal nit ñi ci des ñëpp ñun nag Abdou Lahat comme li nga wax léegi rek voie de développement bi ñun ñoo ko tànnal suñu bopp am na yeneen voie yoo xam keneen xam ko ñu xam ko comme ni ko ñëpp xamee mais nekkul suñu logique nekkul suñu bëgg-bëgg lii mooy nekk suñu bëgg-bëgg donc bañ ci tàmbalee nekk ak léegi it gisuñ ci benn yoon loo xamante ne par exemple tey ay dellu ginnaaw la mais avancement rek la mais nag toujours dañuy wax ne buñ ne doole waykat bi public bi nekk ci ginnaawam la waaye ñun doole ji ñu am buñ ko amee tey ginnaaw yàlla waa Tawfeex gi ñu àndal la mais li ci ëpp mooy jigéen ñi surtout ndax ñoom la ñu àndal di liggéey ci lépp lu jëm ci wàllu développement tey jii nii koñ bi ngay gis nii bu dee financement ñoo ngi financé seen bopp ñoo ngi financé suñu biir bu dee wàllu formation ñoo ngi transport ñoo ngi def eau de javel ñoo ngi defar ay jus naturel ñoo ngi def maraîchage tey ji légumes yu bari ñu ngi koy bay fii ci koñ bi moo xam tomate la moo xam basante la moo xam kanja la moo xam naaja la ak yeneen yoo xamante ñu ngi koy def fii ci koñ bi te loolu rek moo nekkoon suñu rêve ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne moo nekk sunu kanam loolu rek mooy li nga xamante ne maanaam mooy suñu bëgg-bëgg ci lañ nekk loolu nag ñu ngi ciy woo bépp jeune boo xam ne Abdou Lahat comme yow yaa nekk Ndindy yaa ngi fay def liggéey bu am solo ñoo ngi ciy woo jeune bu nekk mboolem jeune bu nekk ci département bi nañu wàcc ci biir askan wi liggéey ci biir askan wi ndax askan wi loolu lañ soxla te moytu yenn yi ndax am na fi yoo xamante ne daanaka daf ñuy tardel te coow yu bari la ñuy andi divergence suñu biir te njariñ la bariwul kon nañu wàcc ci biir askan wi liggéeyal askan wi bu ko defee li ñu bëgg suñu dëkk bi dëkkub Serigne Touba bi nga ne kenn ku ci nekk li ngay sonn pour dëkk bi jëm kanam la nga jëlee ko sa temps ak sa alal ak sa xam-xam ngir jaayee ko li nga xamante ne moom nga jébbalu Serigne Touba ne ko yaakaar naa la yow àddina ak àllaaxira loolu rek nga mënal sëñ bi mooy lii sa xam-xam lii sa alal lii sa doole lii sa temps nga jël ko nga jox ko sëñ bi rawatina ak ndaw loolu rek moo ñu sóob ci combat bi ñu nekk kon dañuy sant ñëpp di sant. sëñ bi maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di kontaan ci yéen bu baax macha allah ndax yéen amuñu seen fay ndax déplacement dafa cher te jox ngeen ñu temps bi depuis 4 heures wala 3 heures ba léegi yéen a ngi fi te amaana fi mu ne guddi na asamaan si neexul. waxtu nawet lañ nekk tamit bàcc nag moom amuñu fayam ndax bàcc mën nañ ne côté bu ne mu ngi ñu fay taxaw lii dafa ñëw tey mu dolli ko ci waaye bàcc côté bu ne taxaw nañu ko fii ci Tawfeex góor fi amu fi problème ba jigéen di ko am parce que ñun ci góor ñi la ñuy topp n'est-ce pas te góor ñi bàcc mi ngi leen di dimbale kon xam nga ñun jigéen ñi mi ngi ñu dimbale waale kon tey man sax mënuma wax tey ndax li ma war a wax lépp xabaan wax na ko waaye ma di ko accompagner rek ci li mu wax bàcc ñun amuñu fayam côté bu ñu war a taxaw góor war a taxaw mi ngi koy taxaw amuñu problème xaalis ndax bàcc fii dafa yor ay avegam di ñu jàppale ci côté bu ne ndox mi bàcc loxoom mi ngi ci courant bàcc loxoom mi ngi ci yoon wi bàcc loxoom mi ngi ci di xool ci ñi ko tane mu ci wéeru ñun ñu dellu wéeru ci moom te gisuñu ci benn jafe-jafe kontaan ci baax ci yéen tamit ndax yéen macha allah amuñu seen fay kontaan nañ bu baax macha allah
xabaan mi ak Lamine ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ fu bàcc nekk ña nga fa ñu wëlbatiku ñoom it topp ci ñoom parce que ñu jar a topp lañ ndax lu baax lu nekk ñoom ñi ngi ci nekkuñu ci benn safaan ci koñ bi lu baax rek la ñu ne ci koñ bi di doxal ci jigéen ñi lu baax tamit ndax jigéen boo ko bëggalee wér gi yaram bëggal ko njabootam bëggal ko ndox bëggal ko courant bëggal ko yoon desala too ko dara du dëgg desala too ko dara te ñoom ñi ngi ci kontaan nañ bu baax ci ñoom macha allah. waaw turu jigéen ñëpp macha allah sama mbokku jigéen ñi ku ci taxaw tamit li ngay wax mënoo wax lu ko romb parce que ñun ñëpp benn lañ fii la ñuy daje par instant ci kër bàcc muy doxal ak ñu lu nice balaax ñëpp jox nañ ko loxo ci côté bu nekk jox nañ ko loxo fu mu ñu woo wuyu nañ ko fa wër na Seexul Xadim kontaan nañ bu baax ci yéen kontaan ci baax trop ci bàcc bu baax a baax kontaan nañ macha allah ci yéen tamit ndax. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di rafetlu seen teewaay di wax ne yitte ji ngeen jox Tawfekh rëy na lool yéen waa site internet bi di wax ne su leen neexoon ngeen dem quartier bu leen neex waaye bëgg a jot li jafe-jafe Tawfekh moo tax ngeen ñëw fi ak li ngeen def taxawaay bi ni mu rëyee Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ne fii ñu toll tey di wax muy Tawfekh xam nga lu baree bari lu fi ne ci ay jafe-jafe xam nga lu baree bari lu fi nekk ci ñi fi combattre ni mu demee ku mel ni Bathie Diop tey woote li mu woote doon li nga xam ne mbirum santé la waaye nag ginnaaw bu mu wootee mbirum santé ñuy sensibiliser ni nit ñi war a def ba faju nit ñi war a def ba aaru ci fibiru ak la mu àndal nga ñëw ne ko loolu du ma xaar rek nga di ko wax mu yem sa gox waaye damay ñëw jotali ko ba adduna bépp jot ko kon ñu ngi lay jaajëfal. waaw di wax ne fii Tawfekh ñu nekk nag di quartier périphérie bu nga xam ne yaakaar na ne ku nekk mën naa xam ne jafe-jafe yi bari na fi xëy na yàlla suñu borom dogal na ba mu dénk ñu ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci doon dox di ci wax ku mel ni Massamba Diop wala Serigne Mor Sarr nga xam ne moo fi nekk politicien bi nga xam ne lékkut bàyyi askanam benn yoon nga xam ne amoon nañ problème électricité bu baax a baax a baax waaye mu jëm ci def ci ay jéego ba mu agsi fi nga xam ne tey fii nga toll tey rajo yi di wax courant moo koy alimenté kon def na ci ay jéego kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko wax ne Papa Mor yàlla na ko yàlla sàmm aar ko di wax ne taxawaayam ci gox bi rafet na lool. waaye dañuy seere rek ci nga xam ne moo woote bis bi muy Bathie Diop muy ku nga xam ne ku ne mën naa xam ne taxawaayam yemul teg ci ay santé wala leneen acteur développement la bu nga xam ne bàyyiwul dara du li nga xam ne mooy épargne da koy def di jàppale jigéen ñi ay financement di jàppale jigéen ñi ba ci góor sax tey koñ bi ñu toog tey ku fi jaaxle rek Bathie Diop ngay daal di woo loolu ñëpp mën nañ ko seere kon tey bu ñu tolloo ci jamono ji mu woote lu mel nii di comité de santé woo fi nga xam ne mooy poste de santé bu Tundóodi ñu ñëw teew fi ak responsabilité ku mel ni Pape Niass ku mel ni Pape Mor ku mel ni ki nga xam ne mooy Maram ñaa nekkoon Tundóodi vraiment loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax ne nit ku baax la nit ku yërëm askanam la nit ku yërëm jigéen la nit ku bëgg goxam la nit la ku nga xam ne ku am détermination la tey yaakaar naa dañuy wax ne Touba bu ñu amoon fukki jeunes yu mel ni Bathie Diop Touba lu baree bari dina fi changé waaw ñuy wax ne fii Tawfekh daal manquement yi bari na xëy na am na lu ci ñëw waaye ñu ngi koy sàkkuwaat di ko dagaan di wax ne courant bi ñëw na waaye doyul bëgg nañ mu dolliku ndox mi ñëw na doyul bëgg nañ mu dolliku aw yoon bëgg nañ mu dolli ko di wax ne nag taxawaay bii ngeen def nag mooy tax suñuy kàddu àgg fi nga xam ne àggu fa kon jërëjëf loolu rek lañ amoon ci kàddu yi ñu mën a wax di wax ne rafetlu nañ bu baax seen teewaay yéen waa site internet bi jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ngeen ko gisee ñu ngi fii tey ñu dikkoon fii ci Tawfekh buntu kër Bathie Diop di acteur de développement di yëngu ci wàllum épargne di yëngu ci lépp loo xam si ne day taxawu askan tey loolee moo tax tey ñu daal di teew fii gis ngeen mbooloo mi malgré gis ngeen jamono ji ni mu mel waaye ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw ci li nga xam si ne mooy bisam bile damay wax ne nit ki la mu leble rek lañ koy fay te mën nañ ci wax lu bari nekk acteur de développement saa su ne ñun lim ñuy wax mooy luy taxawu goxam luy tax ñu mu gën a jàppale askan bi surtout jigéen ñi surtout man damay wax saa su ne jigéen ñi bu ñu leen jàppale rek jàpp na leen ñëpp te Bathie mi ngi ci def liggéey bu am solo yemu ca mi ngi jàppale itam li nga xam si ne mooy góor ñi kon dañuy wax ne Bathie macha allah mu nekkoon journée bu am solo jëm ci li nga xam si ne mooy wàllu wér-gu-yaram damay wax ne wér-gu-yaram mooy pilier bi njëkk ci développement ndax nit ki su amul wér-gu-yaram damay jàpp ne mënul am yittey liggéey mënul am li nga xam si ne mooy taxawaay bu am solo boo xam si ne dana mën a tey taxawu askanam tey loolu moo tax tey Bathie jël li nga xam si ne mooy pilier bu am solo bànqaas bu am solo mu jëmale ko ci wàllu wér-gu-yaram naam comme ni ma leen ko waxee des na yeneen branche yoo xam si ne Bathie mi ngi ci liggéey jëm ci wàllum épargne kon dañuy wax un exemple
royukaay ci askan wi le waxuma Tawfekh waxuma Touba waxuma région de Diourbel waaye damay naan Sénégal bu nu amoon ay bàcc danañ gëm ne danañ jàpp ne itam réew mi mën na développé waaye ci ndaw ñi lay soqee kooku mën a développé kon bàcc jaajëf macha allah di wax ne fi nga ko teg foofu la ñu ngi nuyu waa Tawfekh yëpp ñi nga xam se ne fekk si na leen ànd ak bàcc ci liggéey bi muy góor muy jigéen mu nekk loo xam se ne tey frappé nañu waaye itam frappé na képp koo xam se ne tey yaa ngi ñuy seetaan di bàyyi xel saa su ne Assirou.net Assirou TV di jaajëf bu baax suma cameraman bi le xam naa incha allah. ajo baje bandina aji seko kundayam nangu mota koko kundayam nangu mota koko ana Abdou Sarr de sama waay man dinaa ko way waay wol ma Abdou Sarr de sama waay man dinaa ko way ana Bàcc Joob de sama waay je dinaa ko way Bàcc Joob borom yaay jo baje man dinaa Bàcc Joob kundayam nangu mota koko kundayam nangu mota koko nangu mota koko kundayam nangu mota xam nga Bàcc Joob de sama waay je dinaa ko way Bàcc Joob ay borom waay je man dinaa ko way way Bàcc Joob kun ko jaral na nga tàccoo dinaa ko way Bàcc Joob borom yaay jo baje man dinaa Bàcc Joob kundayam nangu ngata koko kundayam nangu ngata koko kundayam nangu ngata koko way Tawfekh sama waay je dinaa ko way yaay wal ma xaabaan ma way ko man dinaa ko way way xaabaan moom kun ko jaral na nga tàccoo dinaa ko way ana xaabaan borom yaay jo baje man dinaa ana la min fay kundayam nangu ngata koko kundayam nangu ngata koko Audio Jungle.